kon ñu dikkaat si ñaareelu xaaj bi nga xam ne moo jëm si wàll xasaayidul kiraam loolu nag fañ tàmbale woon si njàngam cosaan mi muy waa Kër Sëñ Masamba si xeeti njàngin yëpp muy daal di mooy bi wala daal di jësu bi wala daal di basit bi xam ne jàng nañ ko si wajjatu kuliya za xurbin ak daal di tawel bi te jàng ko si daal di muxaddimaat loolu nag tey danañ indi si bëxëru basit bi njàng mi nga xam ne waa Kër Sëñ Masamba jàng na ko si daal di wajjatu kuliya za xurbin boo defee dëppale suñu njàng kem ñu ko mag ñi defee. li mooy kon ñu roy si wàllu mag ñi ñu ngi ko jàngee kon bu fekkee ne si wàllu système social ñu ko tënkee kon rim bi nii la lañ ko jël jàng ko ñaari boobaa nag amul daan buñ paree rek lan la gën a amul daan ndax lañ koy mu simple wajjatu kulliya sa qalbina la wala هلال وهيبا وساسوين إلا الله. waaw dañ koy leeral ñu déglu ñu xam ko pour mu doon benn rek. wajjatu kulliya sa qurbin min allahi هلال وهيبا وساسوين إلا الله. Allahu akbar min Ablaye xaaj bi tamit ma kuntu afalo bon systématisation bi waqani aduratak liman wawadani nababila kullafin kon su la laaj dañ doon laaj maanaam wàllum njàng kon ni nga ko jàngee nii xam naa ne mooy original bi da doon ko royee waaye tey jii boo doon ko doon tënk ci nga xam ne ñi nga xam ne dañuy toll tàmbali njàng
naka la jàngee ci systématisation ñeen leeral leen ko ba xam. waaw kon loolu mën nañ ci dikk jàng si ñaari bëy wajjatu kulli yaasa xurbin min allahi xillan wa hiban wasa sawqin ilallahi wajjatu kulli yaasa xurbin min allahi xillan wa hiban wasa sawqin ilallahi. kon lii mooy kenoy riim bi bu fekkee na ko bëgg a tënk xam ne kuy doog a jàng wala ku ko bëgg a xam njàng original bi kenoy riim bi